LOBS. mooy L apostrophe. kon LOP bi yaa ko créé kon. waaw. mais waa groupe Futurs Médias porte wuñ la plainte. non L'Obs moom plainte wuñ. jël nañ la benn enquête boo xamante ni maanaam waa L'Obs ñoo la porte plainte. man L'Obs plainte wuñu ba ni may waxee ak yow sama avocat nee na ma L'Obs portewul plainte. groupe Futurs Médias aw ma ak ñoom plaignant. asalaamaaleykum ami seen internet ñu ngi leen di siyaar waat baax di leen bëggeewaat di leen dalal jàmm si seen bi di Makane bi TV di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen tey nag ñu nar a amaat gan gu mag a mag gan gi nga xamante ni Sénégal yi ñëpp a ko xam ndax jamono jii ñuy wax weesu yoon da ko tegoon loxo kooku kan la Papito Kara ñu ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare dañu dugg directement si li nga xamante ni rek mooy waxtaan bi Papito Kara jamono bi nga xamante ni moom lañ lay jàpp. ana Papito Kara dinañ ñëwaat ak yéen si deuxième partie troisième partie ba quatrième partie sax incha allah mais wéy leen di abonné te activé cloche bi mais bu leen fàtte tamit di ñu wax seen xalaat si li nga xamante ni mooy si commentaire yi mais bu leen fàtte tamit di like vidéo yi jël leen seen vidéo yi bu baax a baax ndax moo ñuy jàppale si liggéey bi jaa ngeen jëf.